kon nga jógee ak sa neex deret. man de xam nga alaaji tabarkal aja bismillah jaay ji door ak football bi alaaji ak équipe bu yi nekk si Ligue 1 Sénégal démb jongante bi gënoon a fës doxoon diggante Casa Sport ak waa Génération Foot ca Ziguinchor la woon mu nekkoon fukk ak juróomeel bi journée dañoo tëwoo ñoom ñaar ñoo ku ci nekk am nga benn ci sa kangi morom Ansou Diadiou mooy kii tàggat waa Casa Sport yi nii xale mi dinañ seen kim kattan wante gone Génération Foot yi itam dañoo indi ay fiem yu bees. ñu ngi am ay regret ci position bi ak ci ñaari point ñu bàyyi mu jàll parce que ñun ñoo ko woon fii début saison que à domicile carton plein la ñuy def match bu nekk il faut ñu gagner mais malheureusement ñu ngi nii jàll suñu deuxième match nul bu ñu def à domicile li nga xam ne du lañ doon xaar mais tamit lu ñu mën a wax rek mooy tey am nañ adversaire bi nga xam ne xamoon nañu bu ñëwee daf ñuy xaar pour mu fu ñuy def erreur mu nax ñu dugal bi boo seetlee match bi noonu la demee jot nañ am ay erreur yi nga xam ne ñu def mais après rectifier nañu ba tax na tey lu ñuy mën a wax rek mooy xale yi gàcce ngaaram parce que jël nañ jot bi ñu yeewu égaliser ba pare dominer match yi ba mu jeex donc am naa yaakaar ni bu ñu continuer ci lii dinañ ci mën a am dara mais luy gën a tax ba mënuñu am rythme parce que dañu toog presque un mois joué wuñu ay benn match lañ ci joué bi mooy suñu deuxième match ci mois de mars bi amuñu automatisme yooyu noonu yu ñu doon xaar ci équipe bi mais dañ ciy continuer liggéey comme championnat bi reprendre na dañuy adapté wu ci li nga xam ne loolu moo fi nekk. ñu déglu léegi entraîneur bu Génération Foot di Bala Djiba ni nag ñoom di nekkoon ay jamono doonoonu jongante ndax seen i joueurs dañu nekkoon ci équipe nationale léegi la ñu bëgg nag mooy ñi leen jiitu ñu dàqante ak ñoom ba dab leen bu ne mënee roppi ñu roppi leen te lu ñu am rek yóbbu kër ga ndax seen i poste ak seen i ay poñ gën a duun Bala Djiba mooy tàggat Génération Foot. ñun bi ñuy ñëw fii dañu doon wut si 3 points parce que dañuy ñàkk ay points ñun dañu am tardé ci championnat bi fi ñu nekkoon du suñu place kon dañu doon wut ay points yàlla may ñu am ñaari match yi ñu am ay victoire après bii ñu ñëw am match nul tey ku ñëw Casa c'est une équipe boo xam ne ñàkkagul pratiquement à domicile sooy xool match championnat ñàkkagul à domicile kon soo fi jëlee 1 point lu baax la. ñu jàpp si yeneen jongante yi ni équipe bu Pikine bi dafa tëwoo ak waa moom moo dóor Pikine moo daan Gorée benn bal si dara tëwoo ji dafa dox diggante Stade de Mbour ak Sonacos foofa ndam demul ndam dikkul Linguère itam ca Ndar dafa tëwoo ak waa Jàmbaar ku ne am nga benn sa ngi morom jongante bi waroon dox diggante Guédiawaye ak waa Dakar Sacré-Cœur amul ndax arbitre ya danoo mer danoo jàpp ni bu nuy dem ci yenn terrain yi dañ leen fay indil ay jafe-jafe di leen bundu xataal moo tax ba seen njiit bi lankoon ni ci du ñu dem ba tax match boobu léegi kenn mujj ko jongante ci dimanche ji si wàllu football bi itam jàpp leen ni équipe nationale bu Sénégal yegg na bés ni démb foofee ca réewub Mozambique ci dëkk bu ñu duppee Maputo ñoom naka ëllëg ci ñeenti waxtu la ñuy fas yéene amal seen jongante ak équipe bu Mozambique boobu léegi mu bokk si ñeenteel bi journée bi ñu natt ñi war a dem ci Coupe d'Afrique war a xewee ca Côte d'Ivoire ne gën ni atu dëwën Sénégal nag moo jiitu si poulam ndax dafa am ñetti jongante am ca ñetti ci ndam bu daal leen dooree foofu sax mbaam am benn poñ daal di kon amal qualification loolu nag ñeenti waxtu la ëllëg itam ci juróom benni waxtu équipe nationale U23 bi mooy olympique yi daan amal seen match retour seen diggante ak ñi di waa Mali ca Bamako jongante boobu tam Sénégal moo dooroon fii ci Ndakaaru ñetti bal si benn foofu nag foog ñu dem seetali liggéey bi duma leen mbaa ñu am benn poñ ngir mën a daal di rek qualifié ci Coupe d'Afrique bi war a xewee ca Maroc bu ñu jagleel ko U23 yi macha allah seeni taxawaay ñu leen di ñaanal it ay ndam foofu donte dañuy jouer ca seeni dëkk. waaw xam naa ni jongante yi nag moom bu nekk bu gone yi U23 yi boobu mooy gën a métti ndax dañoo dóor Mali ñetti bal si benn te Mali xam nañu ñaari bu fa Sénégal demee ay jongante yu xaw a xat lay doon ci ñoom du ñu leen may dara waaye xale yi nee nañu seen i mbagg dëgër na te dinañ lu mu leen teg te jiitu nañu leen quand même waaw 3-1 quand même c'est pas rien waaw ñett léegi xanaa ñu bétonné rek ngeen ko tuddee bloc bas la xaw ma